Welcome to your English class. Ci sunu njàngale yi weesu gisoon nañ ni ñuy waxee li nga doon ak li ñeneen ñi doon. Tey ñu fas yéene gis nu ñu laajtee nit ki lu mu doon ak nu ñuy waxee lu mu doonul. Ngir loolu baat bi ñuy jëfandikoo mooy be. Ci anglais wax ji ñuy jëfandikoo ngir laajte mooy question form. Kon ñu tàmbali gis nu ñuy laajte lu nit ki doon. Soo fàttalikoo soo doon bëgg a wax li nga doon danga naan I am. Soo bëggee wax man jaaykat laa nga ne I am a trader. Waaye léegi soo bëggee laaj ni ndax man jaaykat laa danga naan am I a trader. Boo seetloo di nga gis ne dañoo weesaloo I ak am bi léegi moom moo njëkk I bi topp ci. Noonu lañuy def ak yeneen pronouns yépp ngir am seen question form. Kon yow jàngalekat nga moo nekkoon you are a teacher. Soo bëggee wax ndax yow jàngalekat nga dafay nekk are you a teacher. Kon soo bëggee laaj ndax moom mu góor mi menuisier la dangay wax is he a carpenter. Soo bëggee laaj ndax moom mu jigéen mi alkaati la danga naan is she a policewoman. Soo bëggee laaj ndax lii avion la danga naan is it a plane. Soo bëggee laaj ndax ñun nekk nañ ci yoon danga naan are we right. Soo bëggee laaj ndax ñoom ay dawalkat lañ danga naan are they drivers. Defuñu yéen ndax yow ak yéen ñoo bokk ni ngeen waxee ci anglais. Ma bàyyi la nga noppalu tuuti ñu yeggali. Léegi ñu gis naka lañuy waxee li ñu doonul. Ngir loolu bii ngay jëfandikoo ba léegi. Ñu leeral tuuti luy bii ngir ñi ko xamul. Su ma nee I am foofu am mooy be. Su ma nee you are foofu are mooy be. Su ma nee he is foofu is mooy be. Su ma nee they are foofu are mooy be. Su ma nee we are foofu are mooy be. Kon soo bëggee wax li nga doonul ngay jël pronoun bi nga teg ci be nga teg ci not nga teg ci li nga doonul. Su fàttaliko li mooy the rule for negative form. Léegi ñu tàmbali ak I. Soo bëggee wax doonuma danga naan I am not a trader. Soo ko gaawalee mu nekk I ain't a trader. Soo bëggee wax yow doo jàngalekat danga naan you are not a teacher. Soo ko gaawalee mu nekk you ain't a teacher. Soo bëggee wax moom mu góor mi du docteur danga naan he is not a doctor. Soo ko gaawalee mu nekk he isn't a doctor. Soo bëggee wax moom mu jigéen mi du alkaati danga naan she is not a policewoman. Soo ko gaawalee mu nekk she isn't a policewoman. Soo bëggee wax ñun duñu ay sàcc danga naan we are not robbers. Soo ko gaawalee mu nekk we aren't robbers. Soo bëggee wax ñoom duñu ay fenkat danga naan they aren't liars. Ci anglais boo dee wax te gaawaloo ko loolu la ñuy woowee full form. Suñu gaawalee wax ji mooy contracted form. Léegi fexeel nga wax ni Peter du jaaykat, Mary du alkaati, Samba du fenkat,
soxna du jàngalekat. ba ci kanam ci yeneen jàngale. aboneel ngir dara bañ laa raw. Bye, see you next class.